asalaamaaleykum man maa ngi tudd Amadou Kébé nekk responsable IT fii ci Xidma Centre bu Louga by Génération Salih tey ñu leen di présenté benn programme bu Génération Salih taxawal bu tudd GS4 Kids GS4 Kids kiiraay tout tànk yi mi ngi yëngu si 3 volets yoo xam ni benn bi mi ngi nekk un talibé un métier pour gunge donga daara yi ñu am benn métier ku ci nekk am métier. Deuxième volet bi mooy un talibé un acte de naissance pour gunge talibé yi ku ci nekk ñu mën a am benn acte de naissance. beneen bi aussi mi moo nekk nos talibés ont du talent parce que dañuy faral di gis ni suñ donga daara yi aussi dañuy am benn pas-pas am benn talent boo xam ne day nekk si ñoom. léegi ci loolu ñuy dalal suñu ñaari donga daara kenn ki mi ngi tudd sëñ Mbacke Madina Faye keneen ki Cheikhouna Bamba. bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatullah man maa ngi tudd Serigne Mbacke Madina Faye nekk donga daara doon jàngee daara Serigne Abdoul Ahad moom Serigne Souhaïbou bi ma jàngee ba pare nag ci laa xamante ak waa Génération Salih ñu yóbbu ma ci benn centre bu ñuy wax Xidma Centre bi nekk Dakar ma bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fa doon jàng wàllu infographie bi ma defee sama formation infographie ba pare ma doon defaat beneen formation ci wàllu audiovisuel biñ ma formé nag ci wàllu audiovisuel ma daal di taxawal sama entreprise tuddee ko groupe Talibé business. ci laa bind sama projet déposé ko DER financé ma jënd samay matériel kon maa ngi sant waa Xidma Centre ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci ñun. ndax xëy na bu fekkul woon ñoom duñ mën a bind suñu projet bay mën a def formation bay mën a déposer DER kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko si ñun di maam daal di sant partenaires yi nga xam ne ñooñu doon accompagner ci maam suñuy projet di jàppale tamit waa Génération Salih ngir seen liggéey gën a mën a ñoom waaw ñu ngi sant partenaires yooyu di leen woowaat pour ñu gën a mën a jàppaat ci maanaam projet yi waaw di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa leen nuyu di leen siyaare ndongo li taxaw mi ngi tudd Cheikhouna Bamba Gueye gën a siiwee Cheikhouna Gueye bu sëñ Saam man nag ndongo daara laa fii ci Al Azhar bu Louga centre Cheikh Abdou Khadir Mbacke nekk ceeg sëñ Mahmoudan Mbacke Moutada fi laa jàngee ren nag laa doon def sama bac yàlla suñu borom may na ma ko man nag maa ngi bénéficier ci ma centre projet jublu si bay fii lañ ma formé pendant 6 mois yi passé ci projet bi nag ci laa jëriñoo lu bari si wàllum bay li ñu xamoon mooy bayum nawet waaye fii ba ñu ñëwee lu si mën ne bayum roose fii lañ ko xamee amaana am lu bari yoo xam ne xamuñu ko woon si wàllum bay ñun dañoo jàppoon ne bay moom nawet rek lay doon mais nekkate am na bayum xidma bi nag ñoom ñoo ñu formé lu si mën ne si wàllum yor ginaar wàllum informatique bañ fi ñëw xamuñu si woon dara ñoom ñooñu ci formé bañ mën a manipuler ordinateur loolu nag ñu ngi ciy jaajëfal bu baax xidma bi ndax ñoom ñi ngi taxawu donga daara yi te ñun donga daara yi dañ ñoo war a bàyyi xel ndax lépp lu waaye def ñun ñoo leen ko war a dàq xam naa bu ñu doolee rek incha allah lépp dina baax. maa ngi woo mboolem dongo daara ñu ñëw ci projet bi nag képp ku ñëw bu soob yàlla dañ ci gis sa bopp ndax projet la boo xam ne dañ la indi lu baax a baax nga bokk ndax am na yeneen yu ñu fi lancé yoo xam ne ku fi ñëw bu soob yàlla dañ fi jariñu si ginnaaw loolu tamit maa ngi soññiwaat mboolem partenaire ñu ñëw jàppale bu baax a baax xidma bi. ndax xidma bi kat ñu ngi jariñ bu baax ñun donga daara yi kon nag maa ngi soññiwaat mbooleem partenaire yi fi nekk ak ñu ñëwagut ñu ñëw jàppale projet bi kon tamit maa ngi leen di sant bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu